la ca am lépp danañ ko waxtaanee beneen point bi ñuy waxtaanee aussi mu soxal indemnisation des victimes ñi nga xamante ne ni ñoo loru woon ci émeutes yu amoon diggante 2021 ba 2023. bi ci des mooy li nga xamante ni moo xew fële ca États-Unis ak Donald Trump ak décret ya mu signé ya ca am yëpp réaction premier ministre Ousmane Sonko détail yëpp nañ ko amal ak ki li di Moustapha Diop kon Moustapha ñu dooree ko rek ak li nga xamante ni moom moo xew fële ci Casamance ndaw si di wuyoo ci turu Ahmed Ndiaye introduit woon fële nga xamante ni moom moo di kër Ousmane Sonko mu créé polémique nag ñu bëggoon xam rek ndax loolu naka la demee ba moom mi di Ahmed Ndiaye ñëw introduire kër Ousmane Sonko histoire bi ak li ci am yëpp naka la demee. muy polémique bu bari comme ni nga ko waxee Fatou. maa ngi gis ci suñu internautes yi ñuy bind. am na ku ma ci liir boo xam ne dafa am les mêmes inquiétudes que man wala bokk les mêmes questions lay posé wu que man. parce que moom dafay laaj mu ne justice su Sénégal bi ay mbiram dafay yéex trop. xam nga on a l'habitude de dire que le temps de la justice n'est pas le temps des politiques. Le temps de la justice n'est pas le temps de la presse. parce que généralement journalistes yi ñu doon ak hommes politiques yi très souvent dañuy bëgg ci yenn sujet wu justice yi taf ñu lem ko mu jeex. Or justice du doxee noonu. Mais les Sénégalais comme ki ma liir nii sànq ils ont le droit de s'interroger Fatou ndax li ko waral mooy bi ñuy yëkkati mbalaanu kiiraayum Farba Ngom. daanaka dañ koo def ci defin bu gaaw respecté nañ les procédures et tout mais en tout cas ils n'ont pas perdu de temps et que Sénégalais yu bari ñu mel ne man dañ doon xalaat ne bu ñu lever immunité parlementaire bu Farba Ngom. fan yi ca topp dinañ dégg ñu ne. àttekat bi woolu na ko pour mu expliquer wu ci liñ koy toppee kenn waxul ne Farba dafa sàcc dafa détourner dafa blanchir non dañ ko accuser il faut mu dem setal boppam. mais wax dëgg yàlla boo xoolee li nga xam ne mooy xew da ngay gis ne doxin bi yéex na trop lan moo ko waral est-ce que dafa ñuy delloo ci li Ousmane Sonko ci boppam ak le ministre de la justice Ousmane Diagne waxoon ci benn temps. ne ñoom li ñuy privilégier mooy ay magistrats yoo xam ne yu intègre lañ magistrats yoo xam ne dañu mën seen liggéey magistrats yoo xam ne kenn du leen teg benn pression pour que su fekkee ne dañuy topp kenn ñu topp ko selon le rythme. su fekkee ne loolu rek la man je me dis que c'est une bonne nouvelle que le rythme bi nga xam ne moom la justice bi doxee mu nekk rythme boo xam ne magistrats yi ñoo ko décider seen bopp di doxee noonu parce que dañoo bëgg lu leer Sénégal Fatou. waratuñ fi nangu ni ñu defoon Karim Wade. ne ko taf jàpp ko yóbbu ba pare naan ana lu mu def ak ana lu mu deful man je crois que booy enquête da nga war a fexe ba téelu ci dëgër jërul yàkkamti jërul daw muy benn. ñaareel ba mooy li nga tudd sànq. man dama toog fii ma ne bari na ay entreprise yoo xam ne dañuy liggéey ci wàllu BTP ni ñu koy waxee. ñi nga xam ne ñooy liggéey ci wàllu tabax. ak yu ni mel yoo xam ne ñi ngi doon wax seen ay inquiétudes yu baree bari. bi nga xamee ne nguur gi toog na ba léegi li ko waral mooy Alpha Ba nee na moom il nous écoute en cachette ma nga ca Lyon day liggéey Alpha ji lay ziar bu baax a baax donc bi nga xamee ne entreprise yooyu ci bari am nañ ay jafe-jafe état bi ñëw mooy nguur gu bees gi Bassirou Diomaye Faye jiite ne dafa am ay zone wala boog ay partie ci Ndakaaru ak ci biir réew mi yoo xam ne dañu fa nekk di tabax te tabax boobu teguñu ko ci yoon ñu ne nañ ko arrêté ñu arrêté ko suspendre travaux yi fi amoon yëpp waxoon naa fii ne dina jural ay jafe-jafe entreprise yu bari et que état bi war naa baral loxoom lu mu mën ñi nga xam ne am nañu droit tabax te fa ñuy tabax état mën na leen bàyyi ñu continuer tabax fa ñu autoriser leen ñu continuer tabax fa mais suñu ko deful continuer ñëpp taxawandoo ñi tooñ ak ñi tooñul mën na jur ay jafe-jafe je dis pas que li xew Ziguinchor loolu moo ko waral parce que man je refuse li nga xam ne moom laa gis journaliste yi di ko def démb ak tey mooy les raccourcis rapides yi nga xam ne moom la ñuy def. et sax Fatou soo ma ko mayee. man dama gis tey ci presse bi loo xam ne daf ma jaaxal trop affaire bi xew Ziguinchor bi ngay tudd noonu. tey bari na quotidien yoo xam ne ñëwaat nañ ci. mais boo xoolee quotidien yi ci ñëw seetaatal nga lire Fatou. ñi ci ëpp ils disent exactement la même chose ils reprennent exactement les mêmes phrases à la virgule près. ñëpp ils disent exactement la même chose c'est les mêmes textes à la virgule près. li ko waral mooy information bi nga xamee ne moom la ñu traité ça ne vient pas des journalistes.
da nga koy xool nga xam ne kii c'est un communicant boo xam ne Ecotra lay liggéeyee. moom moo bëgg a joxe une information boo xam ne dafay génne ni Ecotra bëggee ñu traité ko l'affaire. Et malheureusement les journalistes yi ko traité yëpp noonu lañu ko traité. Je dis pas que ni journaliste amuñu droit jox ko un communiqué mu exploité ko parce que notre métier on le fait tout le temps. Mais Bakary Domingo Mané avait l'habitude de dire que la conférence de presse est un moment de manipulation par excellence. De la même manière, les communiqués de presse, li ci ëpp c'est des communiqués de manipulation. Pourquoi? Parce que celui qui écrit le communiqué, di la ko jox pour nga bind ko, li mu bëgg nga bind ko mooy moom li mu sa version de li mu bëgg. Version de fait li mu bëgg nga wax loolu. Exactement. L'affaire c'est quoi? C'est un jeune homme bu dem dugg ci kër Ousmane Sonko, en tout cas la maison de sa famille. La question se pose d'abord mooy est-ce qu'il y avait la sécurité qu'il faut yu demee noonu. Mais man xaw ma yaay Ousmane Sonko mosuma ko rencontrer mais gis naa ñu bari di dem di ko rencontrer di photo ak moom. Il est un peu comme suñu yaay yëpp ñun. suñu yaay yëpp nga xam ne xajoo nañ ñëpp. soo ñëwee seen kër dañ lay accueillir voilà. C'est pas parce que son fils est premier ministre. Excuse-moi tey dama sëj ba yàq. C'est pas parce que son fils est premier ministre qu'elle va se barricader yu demee noonu yooyu mën na expliquer nit su ma bëggee dugg wala mu bëgg a jege la maison. day yomb ci moom. su ma fermer parenthèse boobu dellusiwaat ci li ma doon wax sànq mooy c'est un jeune homme bu ñu wax ne dafa dem kër yaay Ousmane Sonko di wax ay waxam. ma lire ci le journal Libération et man yàlla moo def à chaque fois que je lis le journal Libération jusqu'à ce qu'on m'amène le contraire damay gëm li ñuy wax. Parce que loo ci mënti dégg c'est l'un des rares quotidiens de ce pays boo xam ne ba léegi il traite des faits. Il traite des faits. Quotidiens yi ci ëpp li ngay gis ñu koy def seen une journal yi seen interprétation wu bopp la seen ressenti wu bopp la ak seen gis-gisu bopp. Mais le journal Le Quotidien et bravo à mon petit frère Cheikh Mbacké Guissé. li muy bind yëpp soo ko xoolee c'est des faits amul commentaire bu mu ci def. Tu peux avoir à redire sur les faits mais en tout cas c'est des faits. Et faits yooyu mu bind daf ci wax lu am solo dafa wax ne le gars bi nga xam ne moom la ñu arrêté. moo Ahmed Ndiaye dafa wax ne dañu constaté ne bi muy def loolu dafa màndi woon. thèse boobu la ñu approuvé. Exactement dafa màndi woon Fatou à partir du moment où le gars bi def loolu dafa màndi woon mën nañu jël wax ji yëpp ñu teg ko fële ne ku màndi la di def ay yëfam. yoon moo xam nu muy jaarale ay mbiram. Mais xoolal le glissement bi nga xam ne moom la presse bi def ce matin tey le glissement c'est quoi? C'est de quitter un gosse boo xam ne dañ ne dafa am problème fa mu doon liggéeyee ba ñu jëlee ko fa parce que dañu dem chômage technique. ne dafa màndi. parce que l'observateur bind na ko Libération bind na ko. ne dafa màndi woon ku màndi il peut tout faire. dama yàlla bal y a des gens ne bu ñu màndi woon mën nañu dugg fii léegi tekki seen tubéy. Donc à partir du moment où dafa màndi cette affaire là au lieu man dama koy traiter comme un fait divers et dinaa ñëwaat ci les conséquences. Mais le glissement rapide que la presse a fait ce matin mooy wëy waa ji dafa dem parce que gars yi dañu arrêter les chantiers des BTP ci réew mi entreprise bi muy liggéeyee muy Ecotra am ay problème depuis 6 mois ba problème yooyu moo tax mu licencié wala mu yóbbu chômage technique beaucoup de ses employés ñooñu depuis des mois amuñu salaire loolu moo tax le Mohamed Ndiaye la réagiré ni mu réagiré. thèse boobu la ñu jox en fait. Oui man ma jàpp ne c'est un glissement bu presse bi def très rapidement sans dëgg-dëgg xam quelles sont les motivations de ce gosse là et loolu bu ñu indiwaatoon quotidien tey nga gisaat ko. bëgguma lim benn quotidien parce que man su may wax samay confrères bëgguma di leen stigmatiser. Mais soo liree les quotidiens yi ci bind. Fatou c'est les mêmes textes en tout cas quand tu regardes la une appel les puces yi ñu def noonu. c'est les mêmes à la virgule même fu virgule war a am ñoo koy nuróole. Ça veut dire quoi que ni Ecotra l'entreprise Ecotra bëggoon na passer un message à travers l'acte bi nga xam ne moom la gosse bi posé. acte boobu mooy lan mooy Ecotra lay liggéey. Ecotra dafa am ay problème moo tax ñu libéré ko bi ñu ko libéré moo tax mu dem poser acte bi mu poser parce que acte de désespoir la. L'entreprise qui fait ça elle n'a pas tort. Parce que man quand je m'occupe des relations publiques d'une entreprise mais quand je fais une communication dama koy def ni mu arranger l'image de l'entreprise bi nga xam ne moom laay liggéeyal. Mais le journaliste que je suis le journaliste deful moom relation publique. deful de la communication il fait de l'information. Est-ce que journalistes yi ils ont cherché est-ce que cherché nañu pour savoir lan moo lié entreprise Ecotra bu am ay difficultés depuis 6 mois libérer certains de ses employés amul salaire yu mu leen fayee ak
acte bi gosse bi posé. Est-ce qu'on s'est posé cette question-là? Personne ne s'est posé cette question. On a très rapidement fait le glissement. Moi tax ma ne la man je préfère de loin le traitement bi ma lire ci l'Obs que le traitement des autres confrères. Pourquoi? Parce que l'Obs astafurlah, je dis l'Obs, Libération. Parce que Libération te dit source yi ñu am de l'enquête, voilà ce que le jeune homme a déclaré. C'est le jeune homme, qu'est-ce qu'il déclare? Je regrette ce que j'ai fait. Il regrette. Beneen bi mooy il était en état d'ébriété, maanaam dafa màndi woon. À partir de cet instant-là su ñu yamee ci les faits rek traiter les faits y a pas de souci, mais man li ma étonné mooy le glissement très rapide wala trop rapide bi nga xam ne moom laa gis tey ci quotidien yi. Très vite ils ont quitté affaire benn gosse wala un jeune homme. Un cadre bien formé d'après ni ñu ko waxee bu dem kër yaay Ousmane Sonko mandi wax ay waxam ñu yóbbu ko ci wéy dafa am problème Ecotra moo am problème moo tax mu réagir noonu te Ecotra kan moo ko teg problème gouvernement wu Sénégal kan moo jiite gouvernement wu Sénégal Ousmane Sonko. man yooyu laay te ki jiite Ecotra Abdoulaye Sylla donc Ecotra c'est Abdoulaye Sylla mais d'ailleurs su fekkoon ne def nañ un peu de l'information bañ a def de la com pour Ecotra. La question que la presse devait se poser mooy mais il dit 6 mois lan moo tax en octobre-novembre le même Abdoulaye Sylla a mené une campagne extraordinaire pour nekk député. dégainer des moyens yoo xam ne. oui dégainer des moyens comme pas possible. Fatou mieux que ça élection présidentielle bi ñu ci jubee le même Abdoulaye Sylla waxoon nañ fi ne dina fi indi jet privé. dina fi indi ay oto yu xawma ça coûte xawma combien pour mener sa campagne. Malheureusement pour moom le conseil constitutionnel téye candidature am jàllul mais celui qui est capable de faire ça. Pourquoi il n'est pas capable de payer les salaires de ses employés? Simplement parce que nee nañ gouvernement du Sénégal moo arrêté ay travaux. Ça pose problème. Donc ce glissement là pour man je donne de leçons à personne très franchement mais de mon point de vue c'était à éviter quand même. Mais sur la personne de Ahmed Ndiaye tey gis nañ benn vidéo boo xamante ne nee na demi frère am la moom tey mu ngi évoqué wu thèse comme si que dafa am problème psychologique. yoo xamante ne nii c'est dû à sa vie antérieure digganteem ak papaam lu mu teel a décédé ak yooyu noonu. Exactement. Est-ce que da ngay partager idée boobu. mënuma ne dama koy partager parce que xaw ma fan la teg li muy wax. Et man j'aime partager li nga xam ne dama ko vérifier xamal ko sama bopp. Mais li leer mooy su fekkee ne un journal bind na ne il était en état d'ébriété. maanaam dafa màndi. nga wax ne ku ko jege wax na ne. day problème day tàggoo xelam parfois mais kooku su defee li mu def nii li ci gën mooy jàpp jël ko yóbbu ko fu ñu ko mën a fajee ba mu mën a dellusiwaat dans la société et loolu mooy li war képp kuy mbokkam parce que un gosse comme ça ni ñu ko présenté il est très brillant on n'a pas le droit de le perdre comme ça mais doo ko jël rek nga utiliser ce qui est arrivé à ce gosse là parce que pour man boo ko seetee ba ci biir sax su fekkee ne li ñu wax dëgg la li frère am boobu wax ak li journal bi wax ça veut dire que ce gosse là il est pratiquement je mets des guillemets bien sûr mais il est pratiquement victime dans cette affaire. Pourquoi? Parce que poser na un acte boo xam ne moom mi ngi koy regretter et mais malheureusement pour lui cet acte là est en train d'être utilisé pour faire de la communication pour une entreprise boo xam ne moom fa la doon liggéeyee. C'est pourquoi je dis que ça c'est à éviter. C'est un glissement trop rapide qu'il faut faire parce que le dire que ne way waa ji dafa dem attaquer wala boog dafa dem dugg kër yaay Ousmane Sonko. Pourquoi? Parce que entreprise ba mu doon liggéeyee dañ ko arrêté. Lu tax ñu arrêté ko amatuñu liggéey lu tax amatuñu liggéey gouvernement moo arrêté seeni travaux kan moo jiite gouvernement bi ñu ne Ousmane Sonko donc c'est Ousmane Sonko le responsable. En fait c'est ça que qu'on veut nous faire dire quoi. C'est Ousmane Sonko le responsable. Et quand ils disent que c'est Ousmane Sonko le responsable c'est comme si on dit à tous les travailleurs des BTP là que ni yéen ñëpp ñi am problème comme loolu la Mohamed Ndiaye là. jëlu ngeen ni mere kenn rek moo leen ko teg mooy Ousmane Sonko. Et ça c'est ça que j'appelle un glissement vers li nga xam ne moo tudd les faits muy l'information ak le commentaire bi nga xam ne moom la ci presse bi et Fatou. su fekkoon ne c'est un commentaire qui vient de la presse. Il n'y a pas de souci, les journalistes ont le droit de faire leurs commentaires. Ils ont le droit d'exprimer leur opinion. Même si moi partage aussi une opinion, ils ont le droit de l'exprimer. Mais le problème, moi, quand tu lis ce que la presse écrit, ce n'est pas des commentaires, ce n'est pas des opinions. C'est un communiqué, c'est un texte pour quelqu'un bind jox leen ko. Et il faut, dama la koy ñaan soo paree wala ñi ñu seetaan nañu dem ñu xoolaat les quotidiens du jour. Di nga ci lim ñaar wala ñett ba ñeent yoo xam ne c'est exactement les mêmes choses qu'ils écrivent. Même je me suis amusé même à xool ba xam fi ñuy placer virgule ak yooyu daanaka les virgules tak fañ koy teg fa ko kee teg fa la ko keneen ki teg. Ça pour moi ça pose problème. Et daloon na fi presse bi d'ailleurs parce que le premier ministre Amadou Ba
mas na fee def benn meeting à Pikine de Croix, c'était dans la banlieue. ñu xëy suba la presse indi ci exactement le même traitement même traitement à la virgule près. Et boobu le CORED avait fait un communiqué d'ailleurs pour dire que ni lii c'est pas normal parce que ku ko lire da nga rendre compte que ni c'est pas le travail des journalistes. mais c'est plutôt un communicant moo ko bind jox leen ko. loolu damay fàttali lu Tidiane Kassé doon wax mu ne journaliste bi tant qu'il a la possibilité de vérifier na vérifier mais Sénégal Fatou. et là c'est les problèmes de la del même dans ma propre rédaction del xool journalistes yi c'est-à-dire que bu ñu demee ci conférence de presse wala point de presse wala ñu envoyé leen un communiqué ñu lire ko tout de suite ils se font une religion c'est-à-dire que ñoom pour ñoom loolu dëgg la dañ koy bind wala ñu teg ko li waa ji wax yëpp dem seen yoon pare nañ ci. duñ jëm a vérifier. or pour l'intérêt de l'information man dama ne tant que tu as la possibilité surtout ça c'est surtout valable pour les gens de la presse écrite quand tu as la possibilité de vérifier il faut le faire man mën naa dem ci conférence de presse Fatou ñëw ci conférence de presse am mu ne oui j'ai démissionné de Walfadjri j'ai juste un exemple j'ai démissionné de Walfadjri parce que Daour Diène daf ne ma naa ko defaral café ma bañ mu dóor ma mbéj ma fayu dégg nga wax soo lire la presse ils vont exactement écrire la même chose c'est vrai. Or ce Daour Diène dont il parle il est là ils connaissent son numéro de téléphone mën nañ koo woo ne que ñun kat dañu demoon conférence de presse Fatou mu wax ne yow yaa ko dóor moo tax mu démissionné Daour jox leen sa version des faits. Effectivement. Oui, c'est ça la vérification. Et boo paree ci loolu sax tu peux appeler quelqu'un Mohamed wala Moustapha Niass bu fi nekkoon te yoram nekkul ci faralul ci kenn faral c'est difficile ñàkk a faral mais au moins nga laaj ko mu ne la man lii laa fekkee. Et là tu as une bonne information. Mais malheureusement ce qu'on fait mooy dañuy jox un communiqué à commencer par man vraiment je le dis honnêtement dañuy jox un communiqué ñu traité ko tout de suite daan ne voilà c'est la vérité. Ça arrive du côté du pouvoir comme de l'opposition. Ousmane Sonko mën na ñëw fii def déclaration daan ne on a trouvé 1000 milliards dans un compte bancaire les journalistes le lendemain ils vont dire 1000 milliards trouvés dans un compte bancaire. yam ci loolu. yam ci seen yoon nekkul ci Ousmane Sonko wax na dëgg waxul dëgg seen yoon nekkul ci nañ ko vérifier ak bu ñu ko vérifier non ils vont l'écrire comme ça. De la même manière tu verras des journalistes Fatou qui t'écrivent man lire naa ko dans la presse les Sénégalais de France génn nañ wala boog les Sénégalais de la Côte d'Ivoire. génn nañ di manifester pour Farba Ngom. les Sénégalais de Côte d'Ivoire génn nañ di manifester pour soutenir Farba Ngom. Fatou les Sénégalais de Côte d'Ivoire nag bu ñu génnoon di manifester ñëpp a ko yëg. vraiment. mais ils vont trouver 10 personnes 30 personnes yu taxaw ne waaw ñun Farba la ñu àndal dañ koy défendre li ñu koy teg du yoon ak yooyu ñu ne ce sont les Sénégalais de Côte d'Ivoire ñoom ñëpp génn pour wax. boobaa c'est de l'exagération. mais c'est pas de l'exagération Fatou c'est de la manipulation pure et dure. Et malheureusement la presse fait ça di ko ne di ko def ba nit ñi dañuy dem ba dañ naan de toute façon comme presse bee ko wax du dëgg nañ xaar leneen et là ça pose problème. Donc encore une fois li xew kër yaay Ousmane Sonko c'est un incident regrettable mais il faut éviter Fatou de faire le glissement entre cette affaire-là ak des choses yoo xam ne peut-être c'est beaucoup plus sérieux que ça. mais ci loolu sax est-ce que duñu interpeller tuuti ci aspect sécurité bi jëm ci kër yaay Ousmane Sonko naka la kii nii di Ahmed Ndiaye amee accès facilement introduire ci kër gi ba commettre li mu fay commettre. Et d'ailleurs c'est tellement intéressant Fatou li nga nekk di wax que les gens te disent qu'il y a deux versions différentes. am na ñu ne la dugg na ci biir kër gi am na ñu ne la duggul ci kër gi. am na sax ñu ne yore woon na arme ñu ne. am na ñu ne yore woon na arme. Voilà. Mais li am solo mooy dans cette affaire là journalistes yi ci bind yëpp amuñ ci kenn koo xam ne témoin oculaire la. mooy koo xam ne dafa fekke li ñuy bind mooy li ñu rapporté te li ñu la rapporté li ci gën a wóor. à cette étape de l'affaire. li ci gën a wóor mooy ce qui sort de la police. Et je dis li ci gën a wóor c'est pas que moo wóor. C'est ce qui sort de la police mooy police moo jàpp waa ji. Y a des témoins qui étaient à la maison ñoom mën nañ joxe une version. Cette version là c'est à vérifier. waa ji moom la waa police te mu ne leen man lii ak lii laa def. C'est tout. Et c'est cette version là man pour man ci laay jàpp jusqu'à ce que ma am leneen. Mais malheureusement ça pose un sérieux problème beneen bi mooy li nga wax mooy. la sécurité. gis nga njiitu réew. président de la République su ñuy assurer sécurité am yamale wuñ ko rek ci moom président de la République. dañuy assurer sécurité wu njabootam soxnaam. bu fekkee ñaar la yor ñaari soxnaam. ay doomam. moo tax d'ailleurs Bassirou Diomaye Faye boo seetloo Fatou. élection présidentielle c'était quand un dimanche. gis nga bi gars yi waxee ne Bassirou Diomaye Faye gagné na élection yi
bi ñu joxe résultat yi noonu sans même mu am un résultat officiel je parle du dimanche. dimanche bi ñu voté c'était le 24 mars je pense. avant même ñuy joxe des résultats officiels la gendarmerie écoute bien ce que je suis en train de dire. détaché na des éléments du GIGN pour ñu dem commencer di assurer la sécurité de Bassirou Diomaye Faye et de ses femmes et de ses enfants. et boobu on était dimanche. dimanche bi ñuy voté nga xam ne boobu ñi ngi joxe résultats yi pareeguñ. dem nañ commencer assurer sécurité et le lendemain d'ailleurs je crois le lundi bi Diomaye di dem hôtel xaw ma ban la bu doon def sa déclaration. soo xoolee on était ci weeru koor lañ nekkoon. soo xoolee waa GIGN ils étaient là-bas ñoo assurer la sécurité en tenue civile. en tenue civile. gisoon naa ay vidéo ginnaaw bi seen patron ñëwee présenté wu ci Diomaye ne ko man maay diw maa jiite GIGN affaire yooyu. ils ont assuré sa sécurité en tenue civile dans la salle nga xam ne fi la militant yeeg nekkoon ak ñëpp ñuy wax ak et tout. loolu mooy un état. tey jii Ousmane Sonko il est premier ministre du Sénégal am na sa sécurité bu mu doon àndal bi mu nekkee un opposant di campagne cette sécurité là bu Ousmane Sonko day def des déplacements officiels del seet lu baax li ma lay wax. c'est des gens des forces de sécurité sénégalaises ñoom ñooy assurer sa sécurité. même soo fa gisee la présence de ces kii là. ces bodyguards là nga xam ne ñoom la àndal. ils n'assurent pas la sécurité ce qui assure la sécurité c'est les éléments des forces de sécurité du Sénégal. de la même manière tey man dama jàpp ne kër yaayam wax naa sànq ne image yi may gis mu fay jógee. même avant Ousmane Sonko nekk premier ministre c'est des gens xam dañuy dem seeti yaayam ñëw taxaw photo ak moom et tout y a pas de souci. mais à partir du moment où doomam premier ministre la ba pare ci réew mi ñuy wax naan lu fi xew mooma. man je me dis lu ñu mën pour gën a assurer la sécurité autour de la maison war nañ ko mën a def. parce que un incident comme ça mën na am saay mën na cee profiter. moo tax je pense que cette affaire là va servir de leçon pour que les gens comprennent que ni à partir du moment où nekk nga yaayu nu ñu koy wax sax yaayu président wala yaayu premier ministre tu n'es plus n'importe qui dans ce pays. surtout fii ñu toll. daf may fàttali yaayu Abdou Diouf ajaratu Kumba Dem yal na ko yàlla yërëm te xaar ko àjjana. quartier cox na la dëkkoon à Louga. c'est une maison boo xam ne ñun élèves yi daan jàng di fa jaar sax xam na ne y avait pas une sécurité extraordinaire les gens ils entraient ils sortaient mais au moins y avait quelque chose qui fait que boo fi jaaree di nga xam ne fii la yaayu Abdou Diouf dëkk. et que doo fa dugg comme n'importe quel bado parce que c'est la sécurité de l'État qui y va. sécurité wu État yemul ci président wala premier ministre am dafa jëm ci ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo ko war. mu ngi noonu kon ñu jàll ci beneen point bi rek.